asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñaaw ne fii ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem def ji ko nga dem def ji ko fa. tey nag dañu leen andil secret sóoratu Quraysh ci tabax ku bëgg a tabax nag te tabax mu gaaw lii ngay def secret baa ngi nii gis ngeen ko yow muy bëgg a tabax da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim def li amin boo defee amin pare da ngay bind fii lim bi 70 la mooy kun nga tëj mim gi da nga koy tëjaat nag mim gi nga bind ilaafi Quraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal gis nga ko bayti jaa ngi nii rabba haazal bayti jaa ngi nii wala dagg xaatim allazi atamahum min ju'in wa amanahum min xawfin wala saaroo jeexe nga bindaat amin ci suuf amin ji boo ko bindaatee yaa ngi fi dugal lii lim bi lii mooy 166 nga tëjaat tëj salaatu ala nabi yow mi bëgg a tabax te tabax bi gaaw bëgg tabax bi gaaw wala nga am terrain te bëgg a tabax tabax ba boo defee lii di ci kàttu suñ borom niñ la koy waxee tabax ba dana gaaw xaatim bi nag a ngi gis nañ ko musallas la musallas bi nag fii nga koy duggee 5279 fii ngay dugg xaatim bi bunt bi ngay dugg deuxième baa ngi nii gis nga ko fii ngay duggee xaatim bi bii mooy deuxième bi bii mooy troisième bi yaa ngi koy gis bii mooy quatrième bunt bi bii mooy cinquième bi yaa ngi koy gis bii mooy sixième bi bii mooy septième bi bii mooy huitième bi bii mooy neuvième bi xaatim bi tëju kon yow muy dugal xaatim bi noonu nga koy dugale gis nga ko fii lañ dugal boo xoolee bu dee xamkatu xaatim nga nag yow mën a dugal 5679 moom ngay duggee bu dee xam nga xaatim 5679 ngay duggee bu dee xamoo xaatim nag fii ngay duggee mu leer ci yow benn bi première bunt deuxième troisième quatrième cinquième sixième septième huitième neuvième mu ferme ko après nag lii nag dana ànd ak këru nguri moom lay àndal këru nguri nga ci laxas ñeent lay doon nag ji benn bu nekk nga def ko ci benn koñu kër noonu lay demee da nga koy bind ñeenti yoon lii boo ko bindee ñeenti yoon benn bu nekk nga dem ba ci koñu kër ga nga suul fa benn waaye boo koy suul tamit day ànd ak da ngay wut këru nguri nga lem ko nga suulaale ko fa boo ko defee mbir mi dana gaaw loolu incha allah maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm asalaamaaleykum